بسم الله الرحمن الرحيم بوك ني نيوات اك يين سي سون فوكلو جتاي اك جوروم نيار سي جتاي تفسير القران الكريم ني اند اك يين سي فاني كور كي تاي ني ورا تفسير سعد وي تدو العصر سوره العصر سوره العصر دي سارو غات واي ام بلو باري sar wo xamne mom tam dafa bok ci sar yi yalla tambule ay wat ngir bëgg ñu bayyi xel limi bëgg wax jox ko yitte te farlu ci mu tambule sar wo ci wal asr man yalla ma ngi wat ci jamono al asr fofu borom xam xam yenn yi neñu mi ngi jublu jamono muy aduna jëpp dundu gëpp amna it ñu japp ne al asr fi yalla mi ngi jublu waxtu tokusan ndax ñom dañu ne waxtu tokusan kat da bok ci waxtu jili yi gëna mag ta yalla wax na ci al qur'an karim ne hafidhu ala salawati was salati al wusta ñu ne salatu al wusta fofu mom moy tokusan lolu motax yalla waat ci waxtu tokusan ñaar yëpp mën naa nekk lu ci mën a am yàlla waat na ci ab jamono moo xam tokusaan la moo xam dund gi yépp la muy lance dund gi nga xam ne dafa mën a soppeeku nit day am tey ëllëg mu ñàkk nit day bari la tey ëllëg mu néew la nit day baax tey ëllëg mu mel neneen nit ñi dañuy soppeeku nit di nekk gone ba yàgg mu nekk waxambaane ba yàgg mu nekk màggat ba yàgg mu tële nit di wër tey ëllëg mu feebar nit di am ëllëg mu ñàkk walaas maa ngi waat ci jamono jooju nga xam ne du sax mukk ci benn melox benn kul day soppeeku li may waat mooy innal insaana la fii xusrin doomu aadama mi ngi ci ak pert doomu aadama dafa nuur ci ak pert si nga dafa jëfandikoo fii mel na doomu aadama dafa dugg ci ak pert pert gi wër kubet gu ne ndey joor ak càmmooñ kanam ak ginnaaw kaw ak suuf fépp la ko pert ngay wër ndax yi waral mu pert ci adduna dafa bari te doomu aadama ñu bari ñooy xalaat ñu bari ñu maanaam ñooy sàggan bari ñu xalaat pert googu nga xam ne dañuy gaar innal insaana la fii xusrin maa ngi waat ci jamono ne lu baree bare ci nit ñi ñu ngi ci ak pert dañuy nekk ci ay jëf jàpp na ñu ngi ci lu baax te xamuñu ne ci lu leen jural musiba rek lañ nekk dañoo pert al insaan mooy doomu aadama yépp yéefar nag ñoo ci jiitu waaye bépp jullit bu sàggantam kàccoore ba tey day dugg ci insaan jooju nga xam ne day pert illa allazina aamanu ah lu dul xanaa ñi nga xam ne dañoo gëm yàlla muy benn gëm yàlla gëm ay yonantam gëm ay téeréem wa amilu salihaati tey jëf ju baax muy ñaar mooy dañuy julli dañuy woor dañuy génne azaka dañuy sarxe dañuy jàng alquran di dénkante lu baax wa tawaasoo bil xaq dañuy dénkante dëgg mu ñett dañuy dénkante dëgg li nga xam ne moom la yàlla digle dañ koy dénkante ci seen diggante di ko fàttilante ci seen biir li nga xam ne moom mooy dëgg wa tawaasoo bisabri ba noppi itam ñuy fàttilante muñ di dénkante muñ ndax adduna dafa bari ay tiis dafa bari ay naqar bari ay fitna bari ay nattu ak ay balaa yooyu ku cay nekk faw ngay muñ ñi nga xam ne nag dañ maa gëm man yàlla ba noppi di jëf lu baax muy samay ndigal di dénkante ci seen biir dëgg di dénkante muñ ñooñu moom mucc nañ ci perr googu nga xam ne mooy dal yow nit ki yowmal qiyaam kon yàlla wax na fi ñaari kuréel kuréel boo xam ne dafay pert ak beneen kuréel boo xam ne moom day mucc ca pert gi day texe kuréel boobu nag mooy bi def ñeenti mbir yii gëm yàlla ba noppi di ko jaamu ba noppi di dénkante dëgg ba noppi di dénkante muñ kon loolu la saar bi di teg ci ab tënk bu gàtt asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.